ngembo ngembul xonxli mam kha ngeen dakar lol lol mo nek combat social bi journée de lutte usine production ndaysan ñaar xal ya nga le wat wat bi souflena mam kha mo ngeen dakar lol ngeen walu door mam kha daw na jël ko ngeen walu dafa door mam kha daw jël ko ñaar xal ya nga bëre ndaysan ngeen walu ngi door ñaar xal ya nga xex mam kha ak ngeen walu nga ngay xex ngeen walu mam kha da ngay xex ngeen walu oh di nga dan sa bop di nga dan sa bop di nga dan sa bop ni ngay bëre baxul di ngay bëre baxul nga top doori bi mo upp di nga dan sa bop da nga top doori da nga top doori da nga top doori mo dan bopam dafa top doori da top xex bi mais boy xex da nga xol ni ngay xex mais boy xex ba bare limité wo sa xex dan mi day yom parce que dafa sousé ci ba de sérum non non da ko bëgg humilier ci ko joxul lek joxo ko nan humilier ko du yom yombu du yombu mam xa ñu xolaat ñuy bëré xamana di bëré mbeur loko large ko bo ñëwé do bëgg lulu rek pan ci kawam mam xa dan na gëné walu da ko bëggoon humilier wax na dëgg da ko bëggoon humilier Lamba sajina, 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 lamba sajina